salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro maa ngi tudd Amina Diagne te tey li ñuy waxtaanee mooy dañu seetlu ne am na ay nit ñoo xamante ne bu ñu jëlee habitude bu bees boo xamante ne daf leen di jëmale kanam seen léppay sotti seen léppay mët ñu gis ne am na ñeneen ñoo xamante ne bu ñu bëggee sax soppi seen melokaan dinañ ko bëgg dinañ am volonté waaye du yàgg rekk ñu gis ci ay gàllankoor walla changement yooyu yoo xamante ne bëgg nañ ko gis ñu mujjee ko bàyyi ñu mujjee xàddi mu am ay gëstukat yu dem ba ci biir xool ay junne nit ñoo xamante ne seetlu nañ ne ñii de bés bi ñu bëggee changer seen habitude bés bi ñu bëggee am ay habitude yu bees yoo xamante ne def nañ ko am nañ ko dafay sotti bi ñu xoolee loolu ñu gis ne képp koo xamante ne bëgg nga soppi dara ci ni ngay sa doxalin lii mooy yi nga xamante ne war nga ko jàpp boo bëggee loolu nga xamante ne bëgg nga ko sos walla loolu nga xamante ne bëgg nga ko soppi mu nekk loo xamante ne day wéy ñu ne bi njëkk mooy nga gëm ne yow fii nga xamante ne bëgg nga fa egg nekk na loo xamante ne war na mën a nekk am na ñoo xamante ne bu ñuy jéem a xalaat walla bu ñuy jéem a am loo xamante ne dañ koy yóotu am na ñu lay wax déedéet du ma jikk walla déedéet du sotti walla bu sotti wee am na loo xamante ne daf ma ciy dalax yu mel noonu ba tax ñoom sax li ñuy xalaatee ak li nga xamante ne moom mooy ñëw seen xel bu ñu bëggee am loo xamante ne dañ ci jot loolu mooy tax ba dara duñ ko mën a am walla fu sori tamit duñ fa mën a egg loolu tant que soppi woo ko doo mën a avancer doo mën a jot ci li nga xamante ne moom nga bëgg boobu mooy bi njëkk seetlu bu baax a baax sa xalaat jotoon nañ ci wax ci épisode yi jiitu woon ñaareel bi mooy yow boo bëggee am lenn loo xamante ne changé nga ko ci sa habitude il faut nga jël ko nga boole ko ak leneen boole ko ak leneen mooy dañu seetlu ne ki nga xamante ne mën na am day naan attaaya benn heure bi rekk lay naan attaaya mun na am bu lekkee caaf il faut mu boole ci attaaya walla bu añee ba pare ci la ciy bëgg boole attaaya ba dañuy dem ba kooku bu añee ba pare walla bu lekkee gerte bi ba pare rekk dafay bëgg naan attaaya bi donc yow léegi boo bëggee am benn habitude bu bees boo xamante ne danga koy jàpp yow yaay taamu mun nga ne su ma julliwee ba pare rekk kon dinaa def lii walla su ma sangoo ba pare rekk kon dinaa def lii léegi loolu mooy dem ba nga xamante ne lii ngay faral di def saa boo ko defee rekk léegi habitude boobu nga xamante ne bëgg nga ko andi mu yomb ci yow boobooy ñaareel bi ñetteel bi mooy boo bëggee dem ba nga xamante ne dañ lay ràññee ci lenn loo xamante ne mën nga ko ba képp mën a ne kii de li mu mën moom rekk a ko mën keneen mënu ko dañu ne su boobaa ak lépp loo xamante ne bëgg nga ko jàng ba mokkal ko danga koy seet bu baax a baax nga dagg ko ay pàcc yu sew mun naa ne du ma jël beneen exemple bu ma mën a jël mun na am da nga bëgg defar ay meuble waaye boo jëlee defar meuble boobu da nga bëgg defar chaise yow war nga xam bu baax a baax bant bi ngay utiliser war nga xam bu baax a baax nan nga koy liggéeyee war nga xam étape yu bari la léegi yow bu dee da nga bëgg rekk mën chaise ba kenn du la gën a mën a defar chaise kon su boobaa da ngay tàmmali ci li nga xamante ne moo gën a ndaw nga dem ko bu mën ko bu baax a baax nga door a dem ci leneen li donc loolu mooy da ngay jël lépp loo xamante ne bëgg nga ko mën rekk nga def ko ay pàcc yu ndaw a ndaw di jàng yooyu ba kay mokkal beneen bi ñu seetlu tamit mooy boo bëggee am habitude yoo xamante ne dafay des ci yow doo tëb rekk bërëb rekk sama lépp laay changer su ma bëggoon jël benn exemple foofu bu dee yow da nga tàmm di yeewu ay 7 heures du matin nga ne man de léegi bëgg naa di jóg fajar doo jóg rek ne 7 heures du matin bi ma doon yeewu léegi 5 heures du matin laay jóg wala léegi 4 heures du matin laay jóg
bu dee yow xam nga ne 4 heures du matin nga bëgg di jóg léegi te yow 7 heures bi ngay jóg kon au lieu ngay jóg 7 heures da ngay jóg 7 heures moins 10 léegi boo demee ba 7 heures moins 10 boobu yomb ci yow nga ne léegi 7 heures moins 20 boo noonu nga koy jàppoo loolu nag ni nga koy defee ci loolu moom ngay def ci lépp ndaxte dañu seetlu ne bu dee da nga jël lu diis yanu ko bëgg ko changer kon yàgg dina doon loo xamante ne di nga ko mujjee bàyyi waaye bu dee ay changement yu ndaw yoo xamante ne yow da ngay dem ba doo seetlu sax ne am na changement loolu mooy gën a yomb wéy loolu moo lay jàppale pour nga am ay habitudes yoo xamante ne dafay des ci yow juróomeel bi mooy boo bëggee changer habitude tamit da ngay seet bu baax a baax ñi ngay àndal walla fi nga xamante ne foofu nga nekk ba jël habitude boobu dafay yomb ci yow mun nañ jël beneen exemple foofu bu dee da nga ne da nga bëgg a lire alxuraan bi bu mu jeex kon su boobaa defar sa environnement li ñuy tuddee defar sa environnement mooy kon yow au lieu que sa téere bi nga koy dugal foo xamante ni mu ngi ci biir armoire bi walla aj nga ko fu sori kon da ngay jël téere bi di ko boole ak sijaada bi parce que kon su boobaa boo jullee ba pare jël téere bi lire li nga bëgg a lire day tax day gën a yomb que bu dee yow da nga war a jël à chaque fois di dem di wër téere bi fu mu nekk walla téere bi nekk foo xamante ne jàppandiwul donc noonu ngay seet tamit bu dee da nga bëgg bàyyi suukar kon su boobaa mun na am da ngay daw fii nga xamante ne dañ fay jaay ñamu suukar ndax environnement bi bu la dimbaliwee dañu seet ne habitude boobu dafay gën a yomb ci yow bi mujj nag juróom benn bi mooy booy xamee habitude yi nga xamante ne da nga ko bëgg changer bu dee am na foo xamante ne toll nga fa rek da ngay récompenser sa bopp récompenser sa bopp mooy mun nga ne bu dee mun na am bëgg naa daw 1 kilomètre wala 2 kilomètres yow boo demee ba daw 500 mètres di nga ne bu ma dawee 500 mètres am na loo xamante ne dinaa ko jëndal sama bopp walla am na loo xamante ne dinaa ko may sama bopp bu dee da ngay jàng mën nga ne bu ma amee 14 de moyenne kon su boobaa lii dinaa ko jëndal sama bopp loolu dafa nekk lu am solo ndaxte dañu seetlu ne yow boo demee ba am yoo xamante ne jëndal nga ko sa bopp ndax yaa ngi naan waaw góor am naa li nga xamante ne toll naa fii kon booy avancer day tax day gën a yomb ci yow ndaxte saa boo xoolee li nga xamante ne moom nga jëndaloon sa bopp di nga ne fàttaliku ne avancer woon naa ba fii ba jot ci am lii kon loolu dafay tax da ngay gën a am fit daf lay gën a may courage pour nga mën a avancer ndànk-ndànk ci objectif yi nga xamante ne moom nga bëgg mu wéy te xam nañ ne ki nga xamante ne mooy sottile mooy ki nga xamante ne am na ay habitudes yoo xamante ne daf koy jàppale ci loolu maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba dimanche bi di ñëw pour prochain épisode VSD de Mina Pro.